ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani bismil ilaahi ma delloo di way ñi wóolu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani rahmaani may sant buur Yàlla wan ñu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani rahiimi mooy ki ñu jagleel ñu sopp Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani rabbul jaliil nu jagleel kay maami Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani billahi ma bëgg yónneen ba maami Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani xalifa ña sañu nandal coleeri Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani maam xalifatu magi Baay Ñas di waa yo Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani xalifatu ndayu lislaam ci yoonu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani Cheikh Barhama Cheikhul Islami teewulu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani Barhama Abdul Ilahi di waayu Cheikhu Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani suñ maam Alhaaji mu baax ma leen sol ca leeri Tijaani ña seen ña ñooy ñi ñu doy la ci yoonu Cheikhu Tijaani Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Allah suñu yónneen bi baayu Cheikhu Tijaani Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Allah suñu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Rasulullah ku ko doyloo di waayu Cheikhu Tijaani Allah suñu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Seex way wi ma way di ko suuxee sul xol ci Cheikhu Tijaani Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani yéen ku dégglu way wi nga xam gaaña sopp Cheikhu Tijaani Allah suñu
suñu yónneen ba maami Seexu Tijaan gaañi ku déglu way wi nga xam gaaña sopp Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Seexu Omar ma ca Fuuta ci topp Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaan kooku moo tax ma way di ko ndokkeel bi jaahi Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Alxaaji Ahmadu moo baax di wóolu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani dañuy bégal di ñu zikral ci yoonu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani dañuy xamal ku di yónneen ba maami Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Xalifa Ñas sama waylo ci yoonu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Maam Aji Maalik mu baax ma te wóolu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Alxaaji Ahmadu Dem moo ko wóolu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Alxaaji Baaba Jagambi di waayu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Bay Aji Abdu Tiwaawoon te wóolu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Sëriñ Omar ma ca Daaro di waayu Seexu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Seexu Tijaani Sëriñ Wuli ma ko xam loo ñi ngëbu ci Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Ibnul Habib ñu doy moo ka sopp ci Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani may sant buur bi ma wayloo ñi wóolu Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Xalifa mooy sunu baay moo ñu sóob ci Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Maam Xalifa li mu tagg yónneen te way ko Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani kooku ku roy ca moom danga dem naan ca leeri Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani waaw waaw Allah Allah sunu yónneen ba maami Seexu Tijaani Allah Allah suñu yónneen ba maami Seexu Tijaani Imaamu Bukuri yu moo baax te wóolu Seexu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Seexu Tijaani ni bur Yàlla
yàlla moo ko jagleel mu wóolu Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen di maami Cheikhu Tijaani foofa Maroku caxar ma ñu woote di wax ci Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen di maami Cheikhu Tijaani ña seen keroog lañu jagleel ñu wax ci Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani xalifa li mu tagg yónneen te way ko Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani lool bur yàlla moo ko jagleel mu sopp Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani billahi ma bëgg Ñas te wóolu Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani xam leen ne man ku ma dofuloo du naan ca piyu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani mo jobu dafay tagg yónneen di way ca Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani waliyu yëpp ba ñu teewe di wax ci Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani ndeke Rasulullah dafa jël mboot ya jox ko Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani may sant Yàlla di ñaan buur bi wan ñi Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani bi jaahi sayyidul wujudi bi jaahi Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani Allah rabbul jalil moo def ñu wóolu Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani may ñaan ci Yàlla mu barkeel ñu barke Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani bi jaahi Ahmadu Taha bi jaahi Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani bi jaahi ashabina wa jaahi Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani sallu ala sayyidina al-mukhbi jaahi Cheikhu Tijaani Allah Allah sunu yónneen ba maami Cheikhu Tijaani